salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen sama école di benn émission boo xamante si ni comme ni leen ko leeralee ci semaines yi passé benn émission la boo xamante si ni dañ fiy jëmal lépp lu jëm ci wàllu xam-xam muy xam-xam bu jëm ci science wala xam-xam bu jëm ci ay domaines yu bëree bëri waaye tamit domaines yu wutee wutee comme ni ñu ko baaxoo xamee rek muy ay yenn ci ay melooy xam-xam yoo xamante si ni yu bëree bëri la waaye tamit nekk ay meloo xam-xam yoo xamante si ni yu fasanti ko yu wutee tey nag xam-xam bi nga xamante si ni moom lañ jëroon ngir waxtaanee ko muy taarix nag boo ko diggee moom mooy histoire nag li ñu si jublu moom mooy ngir xamal suñu ndaw ñi nga xamante si ni ñooy dund tey waaye xamal tamit ñun ñi nga xamante si ni ñooy dund tey ñu ngir ñu xam lan mooy histoire ak histoire bi lan mooy li nga xamante si ni moo ko wundoon tey nag ñu bëggoon a jël li nga xamante si ni moom mooy xarbul aalamiyatul ula boo ko déggee moom mooy première guerre mondiale comme ñi nga xamante si ni moom lañ ko mën a xamee ci baatu wolof wala baatu français moom mooy première guerre mondiale tey nag incha allah moom lañ war a jël ànd seeg suñu xarit bi suñu soppee Serigne Cheikh Bamba incha allah moo ñu see defal ay taxawaay ak lan mooy xare xarbul aalamiyatul ula ak lan mooy li nga xamante si ni moo ko wundu woon ak bépp marxala boo xamante si ni xare bi jaaroon na jël incha allah ñu bëgg si ànd ak yéen xanaa balaa ñoo tàmbale rek ñu bàyyi ko incha allah mu nuyoo bisimilah sëñ bi nuyoo. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax rawatina yéen ñi nga xamante ni si yéenay savo di suivre seen bii di VVTV di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci seqaat ak yéen li nga xamante ni si moom mooy jotaay bi tey ñu fas yéene wax ak yéen li nga xamante ni si mooy guerre bu mag boobu doxoon ci àdduna bi yëpp te duwal yi nga xamante ni si wala réewi àdduna bi yëpp wala yu si bëree bokkoon ci jëmmee xeex boobu noonu ñu koy tuddee ci li nga xamante ni si moom mooy français première guerre mondiale kon loolu dafay tegtal ni deuxième am na arab tamit naan ko xarbul aalamiyatul ula kon incha allah ginnaaw ba nga xamante ni si nuyu nañ leen dañuy bàyyiwaat ak kàddu bi sunu mbokk mi sunu naataango bu ko defee mu dugg ak ñun ci ni nga xamante ni si noonu lañ ci defee tatawut ci biir xeex bu ko defee incha allah ñu waxtaanal leen si ak yéen ba mën a jariñ képp koo xamante ni si yaa ngi siibu vidéo bi kon yow tamit dañ lay nuyu sëñ Lamine di la joxaat kàddu bi. jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax a baax Serigne Cheikh Bamba di rafetlu bu baax a baax teewaay bi nga xamante si ni teew na ko fii ci plateau bi comme ni ñu ko baaxoo gisee ci plateau yi ci xam-xam ngir lépp rek ngir bëgg dundal xam-xam ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax kon nag ngir yaxanal waxtu wi rek dañuy gaaw a dugg ci li nga xamante si ni mooy li nga xam ne moom mooy sujet tay bi mooy mawduu bi te jëm ci li nga xamante si ni moom mooy première guerre mondiale kon sëñ bi ñun de bu fekkoon ne dañ la doon laaj dañ lay laaj ngir mën a am bunt boo xamante si ni mën nañ ci tàmbale dañ lay laaj lan mooy xarbul aalamiyatul ula français di ko wax naan ko première guerre mondiale suñu bëggoon a xam dëgg-dëgg laa lan mooy xarbul aalamiyatul ula sëñ bi comme naka lañ ko mën a teqalee ba ñi nga xamante si ni ñoo toog seeni kër tey dañuy seetaan ngir ñu mën si amee ay maalumaat wala ñu amee si ay xam-xam yoo xamante si ni ëllëg fépp foo xamante si ni dem nañ fa ñu leen tekki danañ ci mën a am ay luñ ci tontu kon sëñ bi ñoo ngi lay laaj suñu question lan mooy xarbul aalamiyatul ula ak lan mooy xarbul aalamiyatul ula. waaw kon mbokk yi ginnaaw bi ñu leen ziare nuyuwaat suñu mbokk mi sëñ Lamine xarbul aalamiyatul ula bu ñu ko waxee dafay nekk xeex boo xamante ni si wala tur wi rek da koy indi mooy xeex ndax première guerre mondiale ngay dégg tamit xarbul aalamiya ñaar yëpp da nga koy dégg li nga xamante ni mooy xarb te xarb bu ñu ko déggee mooy xeex boo xam ne dafay dox ci diggante ay xeet yoo xamante ni si dafay laaj jël ngànnaay ku nekk songo sa moroom rayante kon loolu li njëkk rek ñu koy gis mooy ab xeex boo xamante ni si ab rayante boo xamante ni si xewoon na ci diggante li nga xamante ni si mooy réew yi nekk ci àdduna bi te loolu ñu seetlu ni bu fekkee xeex bi nin la ko mën a tënkalee mu gàtt rek dafa nekkoon loo xamante ni si mi ngi xewoon ci duwal yi nga xamante ni si réew yi nga xamante ni ñoo nekkoon l'Europe nekkoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi gën a mag ëppoon ci puissance ci wàllum armée ñoom ñoo doon xeex ci seen biir waaye nag loolu def li nga xamante ni si yaatu ba àgg fi nga xamante ni si mooy États-Unis àgg fi nga xamante ni si mooy Russie àgg tamit fi nga xamante ni si mooy sarxul awsat waaye tamit nag gën a yaatu ba nga xamante ni si dem na ba Afrique gi ñun Sénégal gi yónnee nañ fi suñuy soldat ngir ñu jàpp ci xeex boobu noonu wala lu bokkoon ci xeex boobu noonu kon dañuy gis ne am na réew dool yoo xamante ni si wala réew yoo xam ne yéeg si wut si seen zone waaye ñoom jël nañ seen i soldat seen alal seen économie def ko ci li nga xamante ni si moom mooy guerre bi nga xamante ni si même bu yéeg si wut ci zone bi nekk
waaye ñoom participé nañ ci guerre bi. guerre boobu nag dafay tàmbali li nga xamante ni si mooy 28 juin 1914 yam li nga xamante ni si mooy 11 novembre 1919. kon diggante boobu moom moo nekkoon li nga xamante ni si mooy xarbul xaalamiya al ula. macha allah ñu ngi koy sant bu baax a baax ci leeral bu am solo boobu nga xam ne leeral na ko xamal nañu lan mooy xarbul xaalamiya al ula ci début bi ngir ñu mën a am porte boo xam ne si la ñu mën a jaar ngir mën a am ay ngir mën dugg ci biir mawdox bi dëgg-dëgg leeral nañu kon lan mooy xeex bi ndax ku ne xam ne ne jëmmi xeex moom saa bu amee rek kon dana xam ne nekkul ne ñaari ñi xeex rek ñoo siy loru ndax comme li sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon Abdou Diouf ay jamono nee na ko woon xeex moom boo gañee wala nga gañe lépp il faut nga am loo perte si yow ndax loolu moom day li nga si xamee rek mooy donte ñun Sénégal bokku noonu ci xeex bii ñu xarbul xaalamiya waaye yebaloo noonu suñuy soldat ñu egg ñu baree bari ñàkk seen bakkan ak yeneen dëkk yoo xam ne si ñu wuuteeg ñun la kon nag xam ne xeex moom donte sax am na lu ñu wund waaye nekkul loo xamante si ni lu gën la kon sëñ bi ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ci leeral googu nga xam ne leeral na ko waaye nag liñ ciy teg beneen question bi ñu ciy teg rek mooy laaj ko lan mooy li nga xamante si ni moom moo waraloon jëmmi xeex boobu asbaab yi nga xam ne moom moo waraloon xarbul xaalamiya ndax kat ay ñaari nit ki jàpp naa ne bu ñu jékki-jékki rek songoo waaye dana am loo xamante si ni moo dox seen diggante ba waral maanaam ñu kenn ki tëb song kenn wala kenn ki tëb song kenn kon li ñu koy laaj rek moom mooy lan mooy li nga xamante si ni moom asbaabul xarbul xaalamiya mu duggal ñu si jox ñu si ay leeral yoo xamante si ni incha allah dañu gis seen bisimilah. waaw sëñ leen gën la nuyuwaatee rek asbaab yi moom bëri na waaye mën nañ ko xaaj ci ñaar yoo xamante ni ñoom ñooy nekk raïs bi maanaam ñoom ñooy nekk li nga xamante ni si base yi nga xamante ni si mën nañ see sukkandiku. waaw principal ñoom ñooy nekk principal naa tubaab bi yéen moom macha allah léegi kon dañuy am li nga xamante ni si mooy xaaj bu njëkk bi dafay nekk loo xamante ni si mubaasar sababul mubaasar bu ñu la waxee sababul mubaasar mooy cause directe te li nga xamante ni si moom moo ko waral am boo xam ne xayru mubaasar mooy cause indirecte exemple rek xëy na pour ñi nga xamante ni ñooy suivre gën a mën a xam li nga xamante ni si moom lañuy wax tey jii bu fekkoon dama ñëw wala chaque jour saa yu ma la dajee xeelu la saa yu ma la dajeeg yow saaga la wala dara saa yu ma la dajeeg yow def la cause yoo xam ne da lay métti loolu nga jàppal ma si en benn jour ñëw ma kaatal wala dara rek nga songo ma boo ko defee ñu xeex loolu dañuy am ñaari cause mooy bu ne laa lan moo waral seen xeex bi nga ne damaa kaatakat ma song ko ñuy xeex xam nga loolu mooy cause directe bi waaye nag am na yeneen cause yu ko waral lan ndax am na lu meññi en bi nga xamante ne si moo waral kaata bi ñëw rek kii bi song bi ñëw kon cause directe yi mooy ya nekkoon ci ginnaaw yi nga xamante ne si indi na en waaye indeegu doon xeex waaye nag kaata bi moom moo indi li nga xamante ni xeex bi direct kon noonu la demee ci xarbul xaalamiya ndax boo gisee ci xarnu 19 bi nekk ci xarnu 19 bi li nga xamante ne si moom mooy xëccoo ci wàllum xeet comme waaso dafa ba bëri woon trop gënante bi ñi ko gisee suñu jamono comme ni mu bëree léegi réew l'Afrique bi boo xool yu bëree am na genre xëccoo yooyu ci wàllum xeet loolu dafa demoon ba bëri Europe nga xamante ne si li fa amoon mooy ay buur yi jiite seen askan ñoom ñooy jiite gënante day tàmbalee am léegi nag dañoo dem ba xarnu 19 nga gis ñu ci bëree bëri ci Europe mu tasaaroo fa loolu wàllum gënante boobu wàllum xëccoo suuf ak sama suufu maam la nangam ak nangam loolu dafa bëri woon trop loolu nag juróon ay xëccoo yu bëri seen biir moo xam ci wàllum xëccoo suuf wala ay ñoo xamante ne si tey dañoo dem ba nangootoon xeet yu jiite leen ñuy laaj li nga xamante ne si moom mooy seen indépendance ndax ay buur lan fa gisoon ay njiit yoo xamante ne si dawul nekk démocrate dawul nekk comme nii ñu koy xamee vote yooyu mais day nekk toujours ki nga xamante ne si moom moo nekk si kaw rek moom mooy nekk buur ay njabootam ñoom ñooy doon mu nekk askan comme dañu jël benn askan rek def leen ni yéen a jagoo nguur gi loolu nag dem ba si yàgg am ñoo xam ne nangootoon loolu bëgg génn si loolu am ñeneen ñoo xamante ne ñoom ñi ngi xëccoo ci wàllum suuf lii man maa ko war a yilif lii man maa ko war a yilif kon loolu dañ koy limee ci li nga xamante ne si moom mooy cause directe yi am na tamit beneen cause si cause directe yi mooy dañoo dem ba Europe li nga xamante ne si mooy xuwaat yi fa nekk mooy ñi nga xam ne ñoo yor ay armes ak yooyu nag réew yi rawoon ci wàllum arme dem ba tàmbalee def ay accord ci seen diggante accord yi ci lan lay dem ci wàllum arme mooy tey man ak yow ñun ñooy seexoo rek ànd bu ko defee ku la laal ma loolu nag ñu bëree bëri dem ba def ko nga xamante ne si daanaka guerre bu amee nekkatul kenn ay xeex mais yow ak ñi nga faral ñëpp dañuy xeex kii ak ñi mu faral ñëpp dafay xeex kon loolu dañuy gis ni
cause de direct cause indirecte yi dafay séddale ko ci ñaar yooyu mooy xëccoo yi amoon seen diggante ñi xëccoo nag defaat ay taxaaluf seen biir mooy ay signé ay accord seen biir taxaaluf yooyu mooy lan taxaaluf ci wàllum armée ba pare di rawante nag ci wàllum armée mooy yëmu ci taxaaluf ba noppi mais dañuy rawante ci wàllum armée ku si nekk doole ji nga ëppee sa morom da nga ko koy bëgg a wan kon loolu gis nañ ni ci li nga xamante ni si moom mooy cause indirecte bi bokk na ci yi nga xamante ni ñoom ñooy indi xeex ndax tey bu ma la waneen yaama man yow tamit nga gëm ne yaama man faaw rek tooñante gi bu bëree bu yàggee dinañ songo waaye beneen bés des moom mooy li nga xamante ni si moom mooy cause directe bi boobu nag dafay feeñ ci fi nga xamante ni si moom mooy waliyul ahad bi nga xamante ni si moom mooy bu Nimsa bi mu demee fi nga xamante ni si di ziar fi nga xamante ni si mooy Serbia waliyul ahad bu ñu la ko waxee mooy ki nga xamante ni si dafa mel ne mooy ki war a topp ci ki nga xamante ni si moom mooy toog nga xam ne moom toogagut mais ki nga xamante ni si moom moo toog bu fi jógee tey moom moo war a toog ndax booba Nimsa ku ne xam na ak impérator la woon ndax amoon ko nekk si bopp bi kooku tamit comme li ma doon wax doon ko moom lay doon comme ki waroon toog moo demoon fi nga xamante ni si mooy Serbia doon def siyaar ñu daat kay rey kooku nag moom mi ngi tuddoon Franco Ferdinand moom moom la tey ak ki nga xamante ne si moom mooy jabaram ci 28 juin boobu 1914 boobu noonu ci si nga xamante ne si moom mooy Boursa nee nañ ki nga xamante ne si moo ko rey nag ab taalibe la boo xamante ne si bu nekkoon foofu loolu nag moom moo indi li nga xamante ne si moom mooy Première Guerre mondiale ci sababu mu baasar bi comme kaata boobu man doon wax boobooy mu baasar bi mu baasar bi amee nag ña defoon taxaaluf ñooñu noonu songoo seen biir bu ko defee nag day dem ba mujj nekk ñii ab groupe la ñii ab groupe booy xeex ñeewut ku leen farle ñeewut ku leen farle dem ba mu law nag ci fi nga xamante ne si moom mooy àdduna bi yëpp kon loolooy Première Guerre mondiale ak sabab yi nga xamante ne si moom moo ko wane seen lëbi waaw macha allah ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci leeral yooyu nga xam ne am na solo lool wax dëgg yàlla leer na nañ comme ni nga ko leeralee jàpp naa ne ñi nga xam ne ñooy toog seen kër dañu bàyyi xel di seetaan di topp seen bi di VVTV yaakaar naa ñu ngi siy jariñu bu baax a baax si yoon leeral bi nga xam ne leeralee na ko ci wolof bu leer jàpp naa ne incha allah képp koo xam ne mi ngi si ñoon rek di si bàyyi xel mën na see amee ay maalumaat yoo xam ne yu bëree la ñu ngi ko ci sant bu baax ndax asbaab yi nekk na mbir moo xam ne mbir mu xaw a doy waar ndax liñ ci seetlu lépp nekkul leen lu wàllum xëccoo xeet comme ni nga ko gisee suñu jamono ji ndax képp koo xamante si nii yaa ngi topp di bàyyi xel li nga xamante si nii moom la ñu wax fii kon war ngaa gën a bàyyi xel ci xëccoo nekk na loo xamante si nii mbir mu doy waar la te itam mën naa indi ay jafe-jafe yu bari ñu ngi ko ci sant bu baax a baax ci leeral yooyu ginnaaw ba nga xamante si nii sabab yi jàll na ginnaaw sabab yi ndax ku ne xam ne mbir mu ne saa boo xamante si nii am na loo xaw ba pare dana am ay yoon yoo xam ne si nii fa la jaar kon li ñu koy doon laaj mooy maraaxil yi nga xamante si nii jëmmi xeex xarbul alamiyatul ula bi jaar na fa mooy première guerre mondiale am na ay étapes yoo xam ne jaar na ko léegi étapes yi nga xamante si nii jaar na ko moom lañ bëggoon nga dikkal ñu ci sëñ bi leeral ñu si ay quelques leeral waaw sëñ Lamine étape yi moom comme ni nga xam ne asbaab yi def nañ ko ñaar étape yi tamit yi gën a fees mooy ñaar yi nga xamante ne si bu njëkk bi mooy li nga xamante ne si moom mooy tàmbalee 1914 ba 1917 beneen bis des mooy 1917 ba 1918 kon diggante boobu yàggul waaye ci li ma la fàttee wax ci fi nga xamante ne si mooy taxaaluf yooyu ñu doon def ci kaw dafa amoon ñaar yu ñu leen xaaj mooy taxaaluf daa dem ba nga xam ne adduna bi ñaar doo nga fi nekk ñii ñoo farek ñii ñoo farek ñenn ñi ñu leen tuddee duwalul markas ñenn ñi ñu leen tuddee duwalul wifaaq mooy duwalul markas mooy ñi ko composé woon mooy ki nga xamante ne si moom mooy Allemagne ak ki nga xamante ne si mooy dawlatul Osmaniya ak ki nga xamante ne si mooy impératoriyatu Nimsa moom nga xamante ne si moom la rayal la beneen bis des nag ci ñi nga xamante ne si moom mooy wifaaxe dañ fay fekk ki nga xamante ne si moom mooy France fekk fa Angleterre fekk fa Russie mi nga xamante ne si tey moo am ak problème Ukraine kon ñooñu noonu ñaar couleur yooyu leen amoon mooy duwalul wifaax ak li nga xamante ne si moom mooy duwal al markas waaye nag ki nga xamante ne si li nga xamante ne si mooy 1914 ba 1917 foofu dañuy xool ne duwalul markas mooy ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekkoon ay buur ak yooyu noonu ñoom ñoo gañe woon premier xeex bi ci njiital ki nga xamante ne si moom mooy Allemagne boobu li tàmbali 14 ba 17 gis nga 14 15 16 17 loolu lépp ñoom ñoo ko gañe waaye nag li nga xamante ne si mooy 17 ba 18 nga xam ne daanaka at rek ci la mbir mi soppeekoo loolu nag li waral mbir mi soppeeko dem si nga xamante ne si mooy duwalul wifaaq ñoom ñu mujjee gañe ay ñoom France ak ñooñu noonu mooy wilaayat mutaxida ci booba lay doog a mooy États-Unis l'Amérique moom ci booba lay doog a dugg ci li nga xamante ne si moom mooy xeex bi léegi nag bi mu duggee comme que moom
xuwaam sonn na ko te itam ñii xeex na lu tollook ay at ci ginnaaw ndax 14 lan tàmbali ba 17 te moom tàmbaleegul woon moom nag bi mu ñëwee may ñi nga xamante ne si moom moo ñuy doole beneen bés des tamit mooy boobu ci deuxième partie boobu noonu mooy ci deuxième xaaj boobu noonu ci ki nga xamante ni mooy Russia ci la génn waaye tamit li nga xamante ne si sawratul balsaxee boobu tamit moom ci la kii yoo woon ba nga xamante ne si bi wilaayatu mutahida duggee ci li nga xamante ne si moom mooy xeex bi rek mbir yi dafa mujje wëlbati ko ci ñi nga xamante ne si mooy duwalul wi faax yooyu ñu mujjee def li nga xamante ne si wala ndam li nekk seen côté ñee dak daal di ñàkk li nga xamante ne moom mooy xeex bi kon bu ñu xoolee 14 ba 17 duwalul Markazi ñoom ñoo ko gañe woon waaye nag bu ñu xoolee 17 ba 18 année boobu duwalul wi faaxe ñoom ñoo jël li nga xamante ne si moom mooy ndam li te foofu la première guerre mondiale bi yem nga xam ne ndam li dafay yem ak ñoom macha allah macha allah ñu ngi koy sant bu baax a baax ci leeral yu am solo yooyu kon niñ ci mën a déggee rek ci maraaxil yooyu nga xamante si ni jaana mooy état bi da nga koy calculer ndax jëmmi xeex bi da nga koy tënk ci loo xam ne si ay 4 ans rek lay toll jëmmi 4 ans yooyu nag ñetti at yi nga xamante si ni mooy ñetti at yu njëkk yi yëpp ñi nga xamante si ni ñoom ñooy duwalul wi faax ñoom ñooy ñi nga xamante si ni ñoom ñooy yoroon li nga xam ne moom mooy pouvoir bi waaye nag mujj yàgg pouvoir bi dafa mujjewul lu tax ginnaaw ba nga xamante si ni wilaayatul mutahadal amérikiya mujj naa dugg ci xeex bi kon ni nga ciy déggee rek moom mooy Amérique nekkul ne ca tàmbali maa dafa duggoon ci xeex bi mais dafa dem ba ca mujjantal ga mu door a dugg ci xeex bi waaye nag ba mu ci duggee nag xam naa comme ni ko sëñ bi waxee gàttal gi nga xamante si ñi amoon nañ ko dafa mujjee daanu léegi nag moom bi nga xam ne bi mu door a ñëw dafay ànd ak ngàndaay am pouvoir bu rëy rëy ànd ak force léegi nag loolu nag moom moo koy may maanaam moo koy imposé mu mën a dem ba jeex ci ak xare bi léegi bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne ñoo jiitu woon seen doole jeen amoon yëpp xaw naa wàññeeku bu ko defee da leen di mën a am fu mu leen jaarale kon ñu ngi ko ci sant bu baax a baax si leeral jàpp naa ne tamit leeral nañ macha allah ñu ngi ko ci sant bu baax a baax kon ginnaaw ba nga xamante si asbaab bi jàll na waaye tamit état bi nga xamante si nii fa la xeex bi jàll na am na beneen question tamit bu ko bëggoon laaj ndax mbir moo gis rek am na ay jagoo yoo xamante si nii dana ko jagoo lépp loo gis ba toog gi nga xamante si nii ñu ngi ko toog fii di jàkkaaru yéen jàpp naa ne am na loo xamante si nii moom la jagoo kon dañ ko bëggoon a laaj jëmmi xeex bi am na ay jagoo yoo xamante si nii jagoo na ko maanaam am na ay mbir yoo xam ne moo koy représenté moom jëmmi harbul alamiyatul ula kon léegi loolu la bëggoon a xam sëñ bi mu leeral ñu ko ba xam képp koo xamante si nii mi ngi bàyyi xel mu mën a xam li nga xamante si nii moom mooy jëmmi xasaayis yooyu noonu harbul alamiyatul ula am kon bismillah sëñ waaw sëñ Lamine xam naa foofu bu ma déggee rek li nga bëgg a wax mooy li nga xamante ne si mooy xeex bi moom moo ko jagoo nga xamante ne si tey loolu lépp boo ko boolee ci moom rek nga koy gis waaye doo ko gisaat ci keneen waaye loolu nag buñ koy gisee rek première fois lan moo tax ñu tuddee ko guerre mondiale loolu la ñuy laaj buñ laajee loolu rek dinañ am li nga xamante ne si moom mooy xasaay si nga xamante ne si moom moo ko jege wala jagle yi nga xamante ne si moom moo ko jagoon ndax li tax am na ay xeex yu fi jaaroon ndax xare Badar am na fi nangam ak nangam am na fi waaye nag la moo tax waxuñu leen guerre mondiale bii ñu tuddee ko guerre mondiale xasaay si yooyu noonu da siy bokk jagle yooyu muy am mooy guddaay bi ndax bu ñu xoolee guerre mondiale dafa gudd trop ndax mi ngi tàmbalee 14 ba 10 ba 18 te loolu mi ngi toll ci ñeenti at ak lu teg kon gudd na trop nit ñi di ko xeex kenn noppalu loolu dafa gudd trop léegi nag loolu dañuy gis ni donte am nañ yeneen xeex yu gudd waaye moom mi boo jëlee loolu ak yeneen yi mu àndal boo ko boolee da ngay gis ni doo gisaat ci beneen xeex beneen bis des tamit mooy li nga xamante ne si li ñu jëfandikoo ci arme ak ay wàccaay ak li nga xam ne ay soldat bëri gi mu bëri nga xamante ne si façon arme bu ne génn na te itam soldat yi ku nekk Afrique yóbbu ay soldaaram Europe génne soldaaram l'Amérique génne ay soldaaram dañuy gis ne affaire dafa mujjee bëri lool kon jëmmi soldat yu bëri yooyu ñu génne ak ngànnaay yu bëri yi ñu génne ak yu bees yi nga xamante sax génnaan la ci lu mel ne ay chars de combat ak ay seen xanaat yi ndaan gas mooy camp yi ndaan gas di ci xeex ndax loolu dawante si xeex sàppe ngay nga dajoo xeex boo ko defee ko gagné dem sa morom waaye nag gis na ni nit ñi créé nañ ay l'avion gis ay tataairaat gis ay dababaat mooy ay chars de combat gis tamit li nga xamante ne si mooy xandax yi nga xamante ne mooy ñi ngi ko naan te loolu ci dam jamono yónnante bi lañ ko gëjoon bi mooy xandax boobu nga xamante ne ci waaw xaswatul ahsaab boobu nga xamante ne si amul doxoon na ci diggante yéefoor yi jullit ñi te yéefoor yi fekkoon jullit ñi fi nga xamante ne si moom mooy Madinatul Munawwara kon dañuy gis ne boo xoolee jagle yi mën nañ see dugal ñett yooyu beneen bés des mooy
wàccaay bi nga xam ne wàcceel nañ ko li nga xamante ne moom mooy guerre ci ay bagages ci ab seen iqtisaad seen l'économie lépp li nga xamante ne amoon nañ ko ñu jël ko def ko ci guerre boobu kon wàccaay boobu noonu ak guddaay bi ak li nga xamante ne si moom lañ si jëfandikoo ci lim bu bëri ci ay soldats ci ay matériel yooyu yëpp da nga koy boole boo ko boolee nag doo ko gisaat ci beneen xeex boo xamante ne si lii defal nan ko macha allah ñu ngi ko ci santaat bu baax a baax ci kàddu yu leer yooyu muy jëmmi xasaa isul rabbul alamitul ula maanaam jago yi nga xamante si ni rabbul alamitul ula moo ko jagoo mooy mbir yi nga xam ne ci moom rek nga koy fekk par rapport ak jëmmi xeex yi benn bis des si la mooy duwal yi nga xamante ne ñoom ñoo participé ci xeex kon ñett yooyu ma la joxoon da ngay jël bii yokk ko si mu nekk ñeent mooy am nga guddaay bi am nga tamit li nga xamante ne si mooy adat yu bëri yooyu mooy lim bu bëri bi ñu jëfandikoo ci wàllum armée ak soldat ak tamit duwal yu wuute yi nga xamante ne ñoo participé ci xeex ñi nekk Europe bokk si ñi nekk Asie bokk si ñi nekk Afrique bokk si ñi nekk États-Unis bokk si loolu tamit dafay participé waat ci li nga xamante ne beneen bis mooy wàccaay bi nga xamante ne si wàccaay kon maa ngi jéggal bu baax macha allah noonu la am na solo loolu wax dëgg yàlla ndax jàpp naa ne leeral yi moom leeral nañ si yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu bu baax a baax ñu ngi rafetlu bu baax a baax kàddu bi ndax leeral na lan mooy xasaay si xasaay si boo ko déggee mooy mbir moo xamante si ni menn mbir rek moo ko jagoo par rapport ak yi nga xamante si ni ñoo jiitu woon xeex bi comme ni nga ko leeralee ndax jëmmi xasaay si buñ ko tuddee ci xarbul alamitul ula am na ñeent yoo xamante si nii comme ni nga ko tuddee ni nga ko limee woon sànq ci lim bu leer am na ñeent yoo xamante si nii moom la ñëwee wuute ko xeex yi nga xamante si ni mooy ñu ko jiitoon bi si njëkk mu wax ko si waxoon wu leer moom mooy jëmmi diir gi nga xamante si nii jëmmi xeex bi diiree na ko ndax bu njëkk xeex yi nga xam ne dañ ko daan gis ay xeex benn fan ak ay juróomi fan ak yooyu waaye xeex bi ñëw na dépassé loo xamante si ni ëpp na 4 ans kon xam ne ni si nii loolu mosuñ koo gis ci xeex kon boobu benn la ci ñaareel bi moom mooy jëmmi duwal yi nga xamante si nii ñoom ñoo participé ci xeex bi ay manaatix ay kii yu bare bare yoo xamante si nii ñëw nañ participé ci biir xeex bi ndax bu njëkk li nga xamoon ba tey tamit comme ni ma ko waxoon sànq duwal bi ak duwal bi ñoo ñëw xeex waaye fii duwal yu bare bare Sénégal ñëw indi kiyam France ñëw kenn ku ne indi say soldat ñu ñëw dajale kon loolu tamit baaxul ko woon a xam ñetteel ba bi ci des moom mooy li nga xamante si nii moom lañ jëfandikoo ci lu jëm ci wàllum arme jëfandikoo ko ci lu jëm ci wàllum soldat doole si nag li nga xamante si nii moom lañ jëfandikoo ci lu jëm ay xanaatix boo ko déggee mooy ay kaamu yu ñu doon gas ay dabaabaat boo ko defee mooy ay chars de combat yi nga xam ne moom lañ gis tey waaye tamit doole ci nag ay taayiraat mooy avion yi nga xamante si nii dañ ko daan jëfandikoo nga xam ne kon day gën a metti kon tamit boobu dañ ko ciy boole ñeenteel ba moom mooy jëmmi li nga xamante ni wàcc comme ni nga ko waxee sànq mooy wàccaay bi nga xamante si nii waaj nañ ko ci lu jëm ci économie ak lu jëm ci nit ñi nga xam ne ñoom lañu yëpp yëpp kon loolu lépp rek boo ko boole da nga xam ne kon xeex bu metti la woon ñu ko ciy sant bu baax a baax wax dëgg yàlla leer na naa ñi ginnaaw loolu nag ñu beneen question bi nga xamante si ni ñoo koy laajaat ndax mépp mbir moo xamante si ni am na ay dépassement yu bari rek mën naa indi ay nataay waaye mën naa indi ay jafe-jafe ci économie kon dañ ko doon laaj ba xam nataay yi nga xamante si nii xarbul alamitul ula ndax bàyyi na fi ay nataay wala nataay yi tamit nan la meloon ak naka la doon doxee si biir réew mi nga xamante si ni mooy réew yi doon xeex macha allah sëñ Lamine waaw mbir moom daanaka lépp loo gis rek bu xewee rek ba jàll rek dana fi bàyyi ay jeexantal yooyu nag moom mooy nataay yi nga xamante ne si jur na ko mooy jeexantal yi mu fi bàyyi rek ci gàttal waaye xarbul alami yooyu bu mu gisee ci li mu doon dox mooy ci wàllum économie moo ko doon financé économie moo koy financé waaye tamit ay nit ñoom ñoo koy seet kon boo xoolee ñaar yooyu ko seetoon te ab rayante fu mu am faawu nit ñi faatu fooy financé tamit bu yàggee nga perte kon dañuy gis ne dañuy mën nañ kaa xaaj ci ñaari xaaj mooy nataay boo xam ne dafay jëm ci wàllum iqtisaad am boo xamante ne dafay jëm ci li nga xamante ne si moom mooy basariya mooy ñi nga xamante ne si moom mooy nit ñi te buñ gisee nit ñi dañuy gis ne lu tolloo ci ay 9 millions ci ay personnes faatu nañ ci li nga xamante ne si moom mooy xeex boobu gis nañ fi tamit ay ñoo xamante ne si ay gaañu lañ am ñoo xamante ne si am nañ ay musawwaxaat mooy ay jàmbat ak genre yooyu nga xamante ne si bi mu fi jógee donc bàyyi na fi feebar yu bon yoo xamante ne si kenn ndax biyaabee njëkk a changé beneen bi si tamit mooy ci wàllum basari boobu gis nañ ni màgget gi dafa bëri da ngay gis koo xamante ne ay atam soreegu mais ni ñu koy gisee dafay mel ne ku dund téeméeri wala ay junni at ndax day màgget sew mel na magum jëm moo xamante ne si kon ba basari yeeg gis nga nit ñu bëri faatu nañ fi am nañ ay gaañu nit ñi tamit amaan nañ ay jàmbat yoo xamante ne si ñu ngi koy jàmbat amaan nga ndax loolu mën naa bañ a nekk ci loo xamante day nekk jur wala nangam waaye dafay nekk loo xamante ne si ay musawaxaat yoo xamante ne si nit ki ngay dund moom moo koy xam moo xam ci wàllum feebar moo xam ci wàllum leneen beneen bis des na moom mooy intisaaru say foofa nga xamante ni si nit ñi da ngay gis ku nekk waaye boo ko gisee da nga koy jàppee mag day bi maanaa daal dafay gaaw a màgget daal da ngay nit ñi dañoo mujjee di gaaw a màgget kon bu ñu demee ci wàllum basare yëpp loolu noonu am na ko fi mooy comme noonu ñu ko waxee bu ñu demee tamit ci wàllum iqtisaad yi moom dafay feeñ ci mbir yu bëree bëri mooy
li nga xamante ni si moom mooy azmatul maliya bi nga xamante ni mooy crise li nga xamante ni si moom mooy maliya bi nga xamante ni si moom moo amoon loolu nag li ko waraloon mooy financement yi nga xamante ni si nit ñi ñi ngi ko daan def ci wala duwal yi nga xamante ni si ñoom ñoo doon xeex yéen farataaloon ci ñoom ndax comme li ma la ko waxee sànq rek am ñoo xam ne ay soldat la nit am ñoo xam ne dañuy bay di yóbbu am ñoo xam ne te loolu dan la koy farataal mooy boo kiyee ni temps yooyu lépp rek ci guerre bi la jëm da ngay bay ba bay ba noppi ñu def ko ci guerre da ngay kii woon ñu def ko ci guerre loolu nag bi ñu paree ci guerre bi moo indi asma moo indi crise boo xamante ne si crise ci wàllum li nga xam koom la ni ci crise bu dem ci bu jëm ci wàllum koom boo xamante ne si dafa dal dool yi nga xamante ne si wala réew yi nga xamante ne si ñoom ñoo doon xeex beneen bis des tamit mooy li nga xamante ne si moom mooy Europe nga xam ne moo nekkoon puissance bi mondiale dañoo gis ne bi xeex bi jàllee ndax fa la tàmbalee moom moo ëpp lu mu perte dafa mujjee bëri ay bor mooy ku ne xamante ni si l'Amérique moom moo suqaliwaat ki nga xamante ni si moom mooy Europe ndax moom moo ko lebal ba mu jugaat moo jigéen nag bor yooyu dafa mujjee bëri si moom ndax nit ki bala ngaa mën a avancer def noonu faaw bu fekkee da ngaa yoreel nit ki bor da nga koy fay ba noppi ndax toujours bu fekkee da ngay liggéey di fay mënoo def li nga xam ne mooy tatawul avancement kon ñoom gis nañ ni tamit loolu tamit jeexantal la ci wàllum iqtisaad ndax ñoom ñoo rawoon tey jii nag ñu yor ay bor yoo xam ne mënuñu kaa fot mënuñu kaa fay kon loolu dafay joué ci li nga xamante ni moom mooy iqtisaad bi beneen bis des tamit mooy li nga xamante ni si moom mooy taraajumul xaymi na mooy diminution bi nga xamante ni si ki nga xamante ni si mooy Europe diminué woon na ko ci wàllum iqtisaad yi wàllum l'économie danoo gis ni dafa wàcc moom Europe dafa wàcc ndax ku dem bay yorale bor mënoo raw waaye ki nga xam mu nekk nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo mujjee yor loolu nag mooy yaabaan mooy Japon mooy Japon ak ki nga xamante ni si mooy wilayatul mutahida te l'Amérique yi nga xamante ni si tey moom moo ko nekk ba léegi kon gis nañ ñett yooyu bu ñu demee ci wàllum iqtisaad yi moom moo fay am mooy asma maliya bi nga xamante ni si asma bi nga xam moo am crise bi amoon ci wàllum xaalis ak yooyu noonu wala ci wàllum koom-koom bi nga xamante ne daloon nañu te loolu dépassement yi waral ko ci ñu doon def ci guerre bi ak li nga xamante ne si Europe bor yi nga xamante ne dem na ba mujjee bëri ci kawam ak tamit li nga xamante ne si mooy changement gi am ci wàllum puissance bi mondiale bi nga xamante ne si Europe amee woon na ko dem ci ki nga xamante ne si moom mooy Amérique ak ki nga xamante ne si moom mooy Japon. waaw sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kàddu yi rafet na loolu macha allah comme ni nga indee nataay ji leer na nañ ñi jàpp naa ne képp koo xam ne si nii mi ngi toog si këram di jàkkaaroog suñu scène bi incha allah ñu ngi ciy leerlu bu baax waaye tamit ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax sant naa la ci bu baax a baax ci ni nga indee nataay ji leer na nañ bis topp moom mooy muxaawalaat boo ko déggee moom mooy ginnaaw bi nga xamante si nii xeex bi jaare na waaye tamit bàyyi na fi bàyyi na fi ay nataay yoo xamante si nii ay nataay yu xaw a doy waar bàyyi na fi ay jafe-jafe yu bare bare ci lu jëm ci wàllum iqtisaad yi ak lu jëm ci wàllum nit ñi nga xam ne faatu nañ laago yu bari yëpp rek ginnaaw bi nga xamante si nii ñi nga xamante si nii ñoo doon xeex jugoon nañ ngir fas yéene amalaat jàmm seen biir mooy muxaawalaat banaa sin mooy fexe ba tabaxaat jàmm kon léegi ci loolu noonu sëñ bi bu fekkoon ne dañ la koy laaj muxaawalaat boobu noonu ci yan méthode lañ ko jaaralee ak naka lañ ko jaaralee ba li nga xamante si nii moom mooy li ñu bëggoon mu saafaroo waaw sëñ Lamine xam naa li nga xamante ni si mooy nan lañ def ba jàmm dellusiwaat ci adduna bi xam naa loolu question bi loolu bokk na ci li nga xamante ni si ginnaaw bi nga xamante ni si xeex yooyu jàlloon na tam yem ci 1919 dañoo taxawal benn ittifaq mooy benn accord boo xamante ni si ñi ngi koy wax ittifaqiyatu Versailles moom nag li ko taxoon a jóg mooy ñi ko taxawal mooy duwal yi nga xam ne ñoom ñoo gañ ndax wax na la li tàmbale 17 ba 18 ñi nga xamante ni si moom mooy duwalul wifaaq yi ñoom ñoo gañ a xeex léegi ñoom ñoo def seen accord seen ittifaaqiyaat bi ñuy def waaye nag ci lan lañ sukkandiku ci biir ittifaaqiyaat boobu dañoo jël ay suruut yoo xamante ne ay sart yu diis a diis teg ko ñi nga xamante ni mooy duwal yi gañe woon bokk na ci ki nga xamante ni si Allemagne ba nga xamante ni sax loolu bokk na ci li indi guerre mondiale bu ñaareel boobu insha allah den si ñoom léegi kon bi nga xamante ni si taxawal nañ seen ittifaaqiyaat yooyu noonu di Versailles boobu ñu teg si ay suruut yu diis a diis ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy duwal yi nga xamante ni si munhasima la waaye tamit ci noonu tamit li nga xamante ni si mooy Europe li nga xam ne mooy xarita bi changé na bu baax a baax ndax gis nañ fi ay yeneen duwal yu feeñ yoo xamante ni si feeñagun woon am yenn yoo xamante ni si noot nañ leen wa wàññi leen kon dañuy gis ne am na ittifaaqiyaat yuñ teg waaye tamit
jël ay suro teg ko ci ñi nga xamante ne si ñooñ lan gañe yéen tamit siggil ay réew yoo xamante ne siggiwuñu woon ndax ci tàmbaliment waxoon na ne am ñoo xam ne dañ doon laaj seen indépendance ci li nga xamante ne si mooy buur yi fi nekkoon ak yooyu comme ñooñu dañ leen a yilifoon nekkul woon réew waaye mujj gi am nañ seen indépendance beneen bi si topp li nga xamante ne si moom moo sosu mooy al xosbatul umam wala xosbatul umam muttahida moom nga xamante ne si tey mën na wax moom la Nations Unies bu ma jiw moom la remplacé Nations Unies moom la remplacé kon Nations Unies moom ñi ngi ko sos ci deuxième guerre mondiale bi mu jeexee mais xosbatul umam bi moom moo ko jiitu moom moo jiitu li nga xamante ne si moom mooy Nations Unies moom nag li nga taxoon jóg mooy tisaare jàmm ci adduna bi ak tamit li nga xamante ne si moom mooy ak dal ak li nga xamante ne si mooy kóolte nit ñi dund si jàmm ak salaam looloo taxoon a jóg waaye nag sukkandikoo ko ci ay groupe yoo xamante ne si wala ay muassasaat yoo xam ne dañuy nekk ci biiram yoo xamante ne bu si nekk bee day sukkandiku ci wàllum iqtisaad bee sukkandiku ci wàllum armée bee sukkandiku ci wàllum nangam nga xam ne bu ñu ko defee noonu ku si nekk boo joué ci benn kii jàmm dina mën a am si adduna bi noonu lañ ko defee woon beneen bi si des tamit moom mooy gis nañ li nga xamante ne si mooy nizaamul istiraaki bi nga xamante ne si moom après deuxième guerre mondiale déggal première guerre mondiale boobu ci la sos te fi nga xamante ne si moom mooy fi nga xamante ne si moom mooy ak duwalul soviet yi mooy ak ittihaadu soviet yi ñi nga xamante ne si moom mooy Russie kii nga xamante ne si moom lay xeexal nii tey tamit ci biiram la bokkoon ñoom ñooñ yoroon benn nizaam bu ñuy wax nizaamul istiraaki nizaamul istiraaki boobu tamit dañuy gis ne taarix day gën a tataw histoire day gën a tataw boo gisee guerre mondiale bi mu jeexee deuxième guerre mondiale bi li naan guerre froide li nga xam mooy xarbul baarida dañuy gis ne nizaamul istiraak bii nii ànd ak tey wilaayat mutahida nga xam ne ànd ak l'Amérique bi nga xamante ne ñoom ñi ngi yor nizaamu rasul Mali ñoom ñooy amaat li nga xamante ne si mooy juweelu ci seen biir comme daal ñi nga xam ne ñoo àndoon ci fii ba gañe fi mu toll nii ñoom ñooy demaat daal di amaat ay problème seen biir ba leneen am bu ñii ñuy xeexal jógee fii ñoom ñooy nekkaat seen biir di xëccoo leneen kon daal yi nga xamante ne si muhaawalaat sin bi yooyu yëpp am na fi nizaam yi ñu teg ak ittifaaqiyaat yi mooy accord yi ñu doon def ak tamit xarita bi ñu changé waat ak ci doon laaj indépendance ñu jox ko ak yooyu yëpp li ñu bëggoon rek mooy jàmm dellusiwaat si ordinaire te réussir nañ ci ba li nga xamante ne si moom mooy 1939 ba 45 ci la xeex bi doogu jógewaat te boobaak léegi bi ñu passé 45 boobu 45 booba léegi am na guerre froide yu fi xew mooy xarbu baar mais ni bopp yi nga xam da ngay jël armée yi xeex ba léegi te ba léegi nag li nga xamante ne mooy jeexantalu xarbul alami yooyu moom moo topp li nga xamante ne si mooy histoire ba indi li nga xamante mooy xarbul alamiya saaniya mooy deuxième guerre mondiale waaye tamit ba indi xarbul baarida ba nii nii dañu si adduna bi ndax boo xoolee Russie ak Ukraine seen xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy def lépp dafay sukkandiku rek ci li nga xamante ne si moom mooy taarix boo delloo ci ay ati at ca ginnaaw da nga fay fekk histoire bi ci ngay doog a comprendre carrément lan mooy adduna bi ak lan la nit ñi xëccoo moo tax suñu leen lu ma gisee Afrique ñun nit ñi di xëccoo li nga xamante ne si mooy adduna bi ku nekk di jéem a avancé ñun ñi lijjanti ay lekk ay nangam ak nangam man sama xol bi neneen moom la jàpp naa ñun war nañoo passé fii boo gisee réew yi jafe-jafe yi nekkee woon nii yëpp ci lan jaar ba jóg gis nga France réew Europe yi demoon nañ ba amatul dara yaabaan mi deuxième guerre mondiale yi xëy na ëllëg dina bokk ci kii bi bi mu si jógee xawoon naa metti si moom mais ñoom dañoo fexe ba sukkandikuwaat ci xam-xam sukkandikuwaat ci liggéey sukkandikuwaat ci taxawaat seen réew ba mën na ne eggaat fi mu nekk mais jàpp naa ni dara bu xewee ci adduna bi ñun Afrique wala Sénégal ndax duñ lijjanti ndax ñun Afrique yëpp benn bopp la ñun ñëpp ñoom ñoo bokk dañoo war a wut occasion boo xamante ni si la ni sukkandiku ngir mën a jóg waaye duñ fi nekk di topp ay lekk ak naan rek ndax yooyu moom daanaka defar yaram dong la te loolu la ñu tubaab yi rawee dañoo bàyyi ñun ñuy yafal suñ yaram yi di am doole ñoom ñu defal benn rëboo boo xamante ne si bu la du dóore yow nga faam wala ñu defal seen fetal boo xam ne tey mën la tiiree nga faam mooy comme li borom téere bi wax rek da ngay lekk ngir dund waaye bañ a dund ngir lekk waaw da ngay lekk ngir dund waaye nag ngay lekk ngir dund mën a daxal seen activité waaw waaye xam nga rek ñun moom daanaka dama xaw a sant Ndiaye te fi mu toll nii boo xasee ba avancé ba nekk si kaw rek daanaka
problème mu lekk dootu la amati ko faaw da ngay nangoo sonn ba yéeg ba noppi nag nga doog a nangoo noos ndax mënoo tàmbali rek liggéeyee ba amagoo xaalis bëgg a nekk bëgg a dund le patron yi dund loolu mënta nekk faaw rek danoo war a xeex bu ko defee lépp loo xamante ne si réew mi avancement réew mi laaj na ko suñu avancement diine laaj na ko bu ko defee ñu raat ko si def bu ñu amee li bëgg nag boobaa yàlla dina ñu dimbali baax xam naa maa ngi jéggal loolu taarix moom booy laal noonu la am na solo loolu sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax ci ni nga ko indee leer na naa ñu wax dëgg yàlla ndax man sax jàpp naa ne xamal na ma si loo xamante si ni xawma ko woon ci lu demee ne na fam tàmbalee ba fii ñoom comme mu xawalaat yi nga xamante si ni moom la mu jéeg mooy ci ndaka la fan lañ doon sukkandikoo ba mën a tasaare jàmm comme ni mu ko leeralee ndax ginnaaw bi nga xamante si ni xeex bi jàng na am na ñu tuddee du walul mën xasima waaye te am na ñu tuddee du walul mën tasira ñi nga xam ne si ni ñoom mën xasima mooy ñi nga xam ne dañ leen a gañe woon waaye ginnaaw loolu dafa am ay sart yoo xam ne dañ leen koy jëloon teg ko seen kaw waaye tamit loolu tamit di wane ak metti goo xamante si nii ba tey ñu ngi koy dund waaye tamit wax na si beneen mooy xuswatu umam gi nga xam ne ñoom ñoo ko sosoon te tey ñu mën ko tuddee umamul mutahaddida moom mooy Nations Unies tey nga xam ne si nii boobu lañ ko sosoon ngir mu mën a tasaare jàmm waaye sukkandiku ci ay li nga xam ne si nii moom mooy branche ay branche yoo xam ne ci lay sukkandikoo comme ni mu ko leeralee ay ñi nga xam ne dañuy jëm ci wàllum armée ñii di jëm ci wàllum nangam ñii di jëm ci wàllum nangam kon daal ñu ngi ko ci sant bu baax xanaa ci benn temps lay xaar bu gàtt rek ci tënk rek harbul aalamiyatul ula mbokk yi moom mooy lan comme ni ko sëñ bi leeralee harbul aalamiyatul ula benn xeex la woon boo xam ne dafa doxoon ci diggante ay réew mooy puissance mondiale ñi gënoon ëpp doole si àdduna bi ñoo doon xeex dalee ko si Amérique jàpp lu demee ne Ittihad soviétique moom mooy Russie tey ak yeneen réew yoo xamante si ni bëree bëri loo xam ne participé nañ ci bu fekkee ne sabab yi nga xamante si ni moom moo waraloon xeex bi weesuwul lenn lu dul ñaari sabab yoo xam ne dafa ko si mën a xaaj bis njëkk moom mooy asbaabul mubashir wala ak asbaabul xayr mubashir sabab mubashir nag boo ko déggee moom mooy discours kii boo xam ne si ni dafay nekk direct maanaam sabab boo xam ne dafay nekk direct bu fekkee ne xayr mubashir mooy boo xamante si nii dafa nekk indirect bu fekkee ne xayr mubashir yoo xam ne la tamit ci sukkandiku moom mooy xëccoo yi nga xam ne dafa amoon si diggante nit ñi xëccoo ay lu jëmee ci ay wàllum suuf ay wàllum ay frontières yu demee noonu ak ñoo xam ne dañ doon dem di laaj seen indépendance yu demee noonu bokkoon na si tamit ba tey ñi nga xamante si ñoo ëpp doole si àdduna bi xëccoo yi nga xamante si dañ ko doon xëccoo ci lu jëm ci wàllum armée yu demee noonu kon yooyu yëpp xam naa ne buñ seetaanee vidéo bi dina ko gën a leeral baax a baax a baax bis topp moom mooy bu fekkee ne sabab mubashir mooy waliyu kii bi nga xamante si ni rayoon nañ ko waliyul xaxd bi nga xam ne si ni moom mooy bu Nimsa bi tam tuddoon François Ferdinand bi nga xamante si ni rayoon nañ ko moom ak bi mu ànd ak jabaram ca demoon Serbie ngir siyaare ji leen ci benn taalibe Serbie rayoon ko loolu nag bokk na si li nga xamante si ni moom mooy li nga xam ne moom moo déclenché harbul aalamiyatul ula kon loolu ba tey mën nañ ko boole ci sabab mubashir bu fekkee ne maraaxil yi nga xamante si ni sëñ bi leeral na ko ci leer gu leer naa ñi mooy da ngay tënk harbul aalamiyatul ula dafa jaaree si ñaari xaaj yi nag ñeenti at dong la te ñeenti at yooyu noonu da ngay gis ne ñetti at yu njëkk yi ñi nga xamante si ñoom ñooy duwalul wifaax wala duwalul wifaax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo jëloon pouvoir bi yoroon ko seen loxo te bisaamati mooy duwalul markas rek te Allemagne jiite woon ko ñaari bi moom mooy da ngay gis ne duwalul wifaax ñoo ko jiite woon ginnaaw ba nga xamante si nii wilaayatul mutahaddida américaine te mooy Amérique gii ñu xam tey dugg na ci xeex bi kon bis des moom mooy jëmmi xasaay si moom mooy harbul aalamiyatul ula lan la jagoo maam lan moo koy représenté ak lan mooy li nga xam ne moom moo koy wane mu wutee kook yeneen xare yi nga xam ne jàlloon na harbul aalamiyatul ula dafa nekk benn xare boo xamante si nii li ñu koy mën a ràññee bokk na si diiraa bi nga xamante si nii diira na ko muy guddaay bi nga xam ne gudd na ko romb na loo xamante si nii dafa ëpp ñeenti at nga xam ne kon loolu bokkut ak li nga xamoon ci xeexu njëkkee ne xeexu njëkkee comme li ma leen waxoon sànq rek dafay nekk xeex boo xamante si nii benn bis lay dépassé wala ay juróomi fan ak yu demee noonu waaye da ngay gis ne xeex bi dépassé na tolloog ñeenti at wala lu ko ëpp sax kon loolu bokk na ci xasaay si ni bokk na ci xasaay si ba tey li nga xamante si nii moom mooy ay réew yu baree bari ay manaatik yu baree bari yoo xam ne ñëw na dugg ci biir xeex bi ku mel ne Sénégal France Italie réew mën na ñëw dugal armée ci biir xeex bi ngir mën a participer ci biir xeex bi loolu tamit dañ koy mën a ràññee ci biir harbul aalamiyatul ula ñetteel ba tey tamit bokk na ci li nga xam ne moom lañ jëfandikoo ci lu jëm ci wàllum armée yu baree bari ak soldat yu bare yoo xam ne jëfandikoo nañ ko waaye nga doole si ne yi nga xamante si ne moom lañ jëfandikoo te xamuñ ko woon lu demee ne ay avion yoo xam ne dañ koy jëfandikoo mu tiim nit ñi xeex wala lu mel ay xanaa def mooy ay kamb yoo xam dañ ko naan gas wala tamit lu demee ne ay dababa mooy lu demee ne li nga xam ne moom lañ gis fii tey muy daw mooy ay chars de combat yi nga xam ne moom lañ xam tey kon tamit loolu lépp dafay nekk ay xasaay si yoo xam ne harbul aalamiyatul ula am na ko nga doole ci ne bokk na si beneen mooy jëmmi li nga xamante si nii dépassé nañ ko ci lu jëm ci wàllum économie boo xamante si nii dépassé nañ ko ci biir xeex bi kon loolu lépp rek ay jago la yoo xam ne jëmmi xeex bi jagoo na ko bokk na ci ginnaaw loolu lépp am na ay nataay yoo xam ne si nii jëmmi xeex bi indi na ko nataay yi harbul aalamiyatul ula moom mooy jeexital yi nga xamante si nii bàyyi na ko fi leeral na ko suñ bi leeral na ko ci leeral ko am solo mooy daf koo xaaj ci ñaar mooy lu jëm ci wàllum basariya mooy ci nit ak lu jëm ci wàllum iqtisaadiya bu fekkee ne lu jëm ci wàllum nit tamit wax na la ni mu demee ndax wax na la ne lu ëpp 12 millions yoo xamante si ni dañ doon faat
9 millions yoo xamante si ni danoo faatu ci xeex bi waaye tamit dolli si ne ñu bari ñoo xadat boo xam ne ëpp na boobu ëpp na 9 millions yooyu dañ siy jëlee ay gaañu-gaañu waaye ñeneen ñi tamit jëlee si ay laago ñii di si jàmbat ñu demee noonu nga xam ne loolu lim indi mooy dafa mujjee indi màggat gi gaaw a feeñ loolu ci réew yi nga xam ne si ni ñoo doon xeex ndax képp koo xamante si ne da nga doon xeex ndax xeex bi dafay bàyyi ay jeexital ci lu jëm ci wàllum poussière bi ci coono bi nga si doon xeex yépp rek dafay indi ay jeexital si sa yaram loolu mooy waral nga xam ne si ni nit ñi dañ doon gaaw a màggat day gaaw a feeñ si seen yaram bokk na si tamit jëmmi xasaay si nga xam ne si kii bi nga xam ne nataay yi nga xam ne def na ko ci lu jëm ci wàllum iqtisaad yi boo ko déggee mooy économie tamit yàq na si lu baree ndax wax na la ne am na asma boo xamante si nii ginnaaw xeex bi ñëwoon na fi asma boo ko déggee mooy benn crise bu metti xamante si nii àdduna bépp la laal ndax ñi nga xam ne ñoo ay puissance mondiale jàpp naa ne jëmmi asma ab crise bu leen daanelee mën naa law ba si ñi nga xamante si ni ay way topp dong la mooy ñi nga xam ne si ni ñooy topp si ginnaaw kon indi na fi benn asma boo xam ne si ni bu méttee la bis des moom mooy jëmmi réew européen yi nga xamante si ni ñoom ñoo nekkoon ci biir xeex bi danoo dem ba nga xam ne danoo yoreloon Amérique ay bor waaye danoo dem ba xam ne seen bor yi nga xam ne moom lañ yoreloon yeneen réew yi ay Amérique ak yooyu dafa dem ba gën a yokku ba gën a bari lool nga xam ne lépp rek xeex bee ko waral ndax nit ki kat bu fekkee ne moom xeexul dafa toog di la rembourser di la jox ngay xeex bu yàggee mën naa dem ba nga xam ne si ni dana laal sa économie lu bari te itam bu xeex ba jeexee da nga am loo xamante si ni moom nga ko war a fay loolu tamit bokk na ci tamit jëmmi pouvoir bi nga xamante si nii réew européen ñoo ko yoroon dafa mujjee sensé dem ci ñi nga xamante si ni ñoom ñooy Amérique ak ñi nga xamante si ni mooy yaabaan tey defe naa ne moom lañu tuddee Japon tey moo xam ne si ni kàttan gi dafa mujjee sensé kon loolu lépp rek ay nataay ja yoo xamante si ni xare bàyyi na ko fi mu nekkoon loo xamante si ni lu metti wala ci àdduna bi lool ci ay siècle yi nga xam ne mooy siècle yi weesu bi topp moom mooy jëmmi muhaawalaat yi mooy comme ni ma ko leerale woon sànq mooy ginnaaw loolu naka lañ doon def moom ba mën a tasaare jàmm nag dañoo sukkandiku woon ci benn mu'tamar bu mu doon def mooy benn congrès bu mu doon defal ca tuddee woon ko xasru Versailles ci atum 1919 mooy ginnaaw bi xeex bi jeexee ci 1919 amoon na benn congrès bu mu doon def ca xasru Versailles loolu nag lan lañ ci doon def ngir mën a tasaare jàmm waaye nag ginnaaw loolu nan lañ doon tasaare jàmm dañoo sukkandiku si réew yi nga xamante si ni ñoom ñoo gañe dañoo sukkandiku ci fexe ba teg ay sart yu metti ñu teg ko réew yi nga xamante si ni mooy réew yi nga xam ne ñoom lañ gañe mooy duwalul mun xasima yi ginnaaw bi leen tegee saate tamit jël ay xaaju am solo ci seen suuf ak lu bari loo xam ne amoon nañ ko seen alal ñu jox ko ñi nga xamante si ni ñoom lan mooy seen i alliés ñi nga xam ne ñoom lan àndoon lu demee noonu waaye tamit yemuñ fa waaye dañoo créé leneen luñ tuddee xusbatul umam tey jàpp mooy ni ma koy waxoon sànq moom lañ tuddee umamul mutahaddida moom mooy Nations Unies ñu créé li nga xam ne moom mooy xusbatul umam ngir mën a gën a tasaare jàmm waaye sukkandiku nag ci ay daf ko ay xaaj ñii di yëngatu ci lu jëm ci wàllu arme ñii di yëngatu ci lu jëm ci wàllum iqtisaad ñi jëm ci siran ci wàllum mbay lépp rek ngir mën a jéem a tasaare jàmm bis des tamit comme ni ko sëñ bi wax leerale sànq lu jëm ci wàllu nizaam istiraaki ci jamono yàlla sosu moom ittihaadu soviétique boo ko ci ñi nga xam ne si ñoom ñoo ko defoon loolu lépp incha allah fekkee lu jëm ci wàllu istiraaki moom incha allah ak lu jëm ci wàllu arbul baadil ula saniya lépp incha allah rabbi ak vidéo yi nga xamante si ni moom moo ñëw danañ ko leeral bu baax a baax di jégalu bu baax a baax yow mi nga xam ne yaa toogoon sa kër man mi nga xam ne maa toogoon di def vidéo bi kii nga xam ne moom moo toog di ñu caméra ñëpp rek ñu jégalu bu baax a baax si coono bi nga xamante si ni teg nañ leen ko waaye tamit bàyyi xel bi nga xamante si ni yéen ñu koy bàyyi xel ñu leen ciy sant bu baax a baax xanaa balaa ñoo kii rek ñu jox sëñ bi mu tàggatoo si ay kàddu yu mujj rek bismillah kon sëñ Lamine xam naa dañ lay sant rek yow mi nga xamante ni si yow yaa taxawee liggéey bu am solo bi masha Allah xëy na sax leeral gi nga xamante leer laal nga ko gën naa leer ndax yenn saa yi boo dee wax xëy na lan nga fàtte dara wala nangam moo tax lii tamit da si baax temps li xaar yi nga xamante ni jànkee mooy leeral gi après day baax ba loolu lépp lu ma bàyyi woon ginnaaw rek bu ko defee boo ñëw nga jël ko di sant bu baax a baax sunu cameraman bi di Mouhamed Diagne si la di ko jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne si mi ngi koy def waaye di jaajëfal mbokki téléspectateurs yi yëpp di leen wax ñu amuñ seen fay ndax lii ñuy def bu fekkoon tamit du ngeen ko seetaan du am benn njëriñ waaye di jaajëfal waa Sénégal bi yëpp di ñaan yàlla mu sottal ñu jàmm ji lu doy sëkk defal ñu lépp li nga xamante ne si moom moo gën si ñun waaye sàmmal ñu suñu diine sàmmal ñu tamit suñu réew waaye sàmmal ñu suñu continent bi nga xamante mooy Afrique ba fépp fu niveau fépp fu réew di àgg fépp fu continent di yegg ñu yegg fa yàlla sàmm ñu sàmm bi bépp jullit bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di joxaat kàddu gi ci nga xamante ne si moom mooy sëñ Lamine ñu ngi koy sant bu baax a baax si sëñ bi ci leeral yi nga xamante si ni am na solo lool comme ni ñu ko baaxoo xamee rek ci leeral yoo xamante si ni léeg-léeg ñu koy amal
ndax comme ni ñu ko waxee woon sa jibi ba rek sama école moom seen mbégte seen bëgg-bëgg rek ci lay dox ci lépp lu jëm ci wàllum xam-xam kon ñu ngi leen ciy sant comme ni mu ko waxee lépp képp koo xamante si ni seetaan nga vidéo bi ngay bàyyi xel bu baax a baax di aimer vidéo bi waaye tamit di ko partager tey fexe bay abonné si seen bi ngir lépp loo xam ne si ni dugal nañ ko rek nga si mën di participer bu baax a baax di leen sant bu baax a baax di ñaanal suñu sëñ bi nga xam ne si ni moom moo toogoon fii muy sëñ Cheikh Bamba Mbacké ci leeral yi nga xam ne si ni leeral yu am solo la ndax jàpp naa ne moom ku bëgg xam-xam la waaye tamit kuy yëngu ci xam-xam la bu baax a baax a baax xamante nañ bu baax a baax ñu ngi koy ci sant bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne si ni waxtaanee nag fi waaye yéen ñi nga xam ne yéen seetaan ñu dee leen jaajëfal bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu